dafa am biste ci yéen Jolof Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaaru lahu woo mag ñi ba nu ñëw mu ni leen na ngeen jige si ma waxe leen ni ngeen di njaboote bala ngeen a njaboot. bi ma ko waxee am ko ne alhamdulilahi ndaxam dana nu njaboot. sëriñ bi ni leen bàyyi leen bu ñu jëlee jigéen jox leen ngeen jàpp ne jaam leen jox na ngeen xam ne yéen ñaari jaam yu war a ànd jaamu suñu borom ngeen. daal di ni leen tooñ bu leen gis ci ñoom na ngeen ko muñ ndax bés bu set ngeen tooñ sunu borom tooñ ku ko ëpp te terewul mu leen di jéggal. daan ne te ñoom sax de dañoo yor ñeenti jikko yoo xam ni kenn mënu leen a saytu loolu nga xam ko boo ko xamee ba noppi itam faaw nga yor ñeenti jikko yi ngir man leen a saytu. daa di wax ni ana ñeenti jikko yi nu yor ba tax kenn mënu leen a saytu yan la ñu ne ko mbàkki yi bëgg nañ koo xam mu ni leen ñoom de dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer duñ la yërëm te duñ la gërëm. daan ne ñeenti jikko yi ngeen di yor nag ba mën leen a yor mooy na ngeen leen di muñal di leen manal di jéggale tey jéllale.